ñëw dalal ma yàlla dogal jëmm ji mu tudd bi muy ñëw fa la ma fekk jóge Saalum jàngewul Tiwaawoon dafa mottilisee alwa ñun nag Tiwaawoon moo ñu nen yar ñu moo tax lu jiitu may génn ca daara ja laa wax ne Tiwaawoonu inni faxuurum biki li anni tara'ra'tu fi ardiki fa kungeelu asli walakinani rada'tu lhidayata min fadiki ma nekk lu ndaw def benn laamiye ci Tiwaawoon yóbbul ko Sëriñ Mansour borom daara ji jox ko Pape Faye ngir bañ gistal Sëriñ Mansour jël ko liir ko ne Pape Faye ku def lii mu ne ko Cheikh Ahmed Tijani Ndaw mu ne demal nga wax ko ne ko ku def lu am solo daf ko war a wax ci mbooloo mu am solo bàyyil ba daayira yi daje nga woo ko mu ñëw jàng xasida bi toog naag sëñ Maodo ci dëju sëñ Moustapha Sy Jamil boobu yàgg na nit ñi di jaal ba ma yegsi ci sëñ Mansour nuyu ko mu téye sama loxo ne Maodo mu ne ko gone gi def na xasida boo xam ne ilham la sëñ Maodo ne ma danaa la invité añ nga jàngal ma ko sëriñ bi xasida boobu danaa ko jàng ci seen kanam yaa naaqu inni fi Tiwaawuni naahilu siiri fa inni siiri fa fiiha lil garibi manahilu yaa naaqu inni fi Tiwaawuni naahilu siiri fa fiiha lil garibi manahilu fa shamsu qad garubat wa ma min muhtadin wal laylu saajin wal balaabilu qaafilu siiri fa yunsiki al mataa'iba dhilluha inni xarisun lil wusuli wa aajilu tilka al madinatu xalla fi arjaa'iha nuurun zalaamu al kufri anha zaa'ilu man nasru yaghsibu indaha al afraaqa la القط يهجم فارة ويقاتل فالعلم والدين الحنيف كلاهما حي سليم في ذراها شامل والجو يرفع صوته مستغفرا ومصليا خير الصلاة يهلل فكأن فيها أنزل الإسلام أو منها النبي المرتضى المتبتل لولا الصفا والروضة الغناء لم ينزل بطيبة آمل متفائل لكنما الحرمان مقصد كل حاج زائر عالي البصيرة الفاضل سيري ففيها القطب مالك سيد السادات تاج العارفين الكامل متزود بتقى الإله وعالم ورع على عرش العدالة عادل إن التواون بلدة ميمونة والناس فيها أولياء كمل محبوبنا من أهلها هل يستوي أهل الحقائق والخنايا سائل لمحمد المنصور مدح كامل وهناءة يرضى بها من يعقل ñun la Tiwaawan nen te lii ma fi wax ña jàng keer ba ñëw mënuñ ci dindi benn xaraf te jàngewuma fenn fu dul Tiwaawan kon tabarakallahu li Sëriñ Moustapha wax Moustapha mi ci moom la ñu jànge lu bari man ci moom laa jànge koor ak mbalaanum wadifa ndax ñoo màggandoo mu njëkk ñoo ñeme géewu wadifa ak julli ci jàkk mu ngi nii njëkk ñoo jël werd keroog bu muy jël werd ci Serigne Cheikh ca géréw boobu jëlaguma werd tabarakallahu ñuy ànd guddi gi ñu koy veillé di waxtaane xam-xam ca kër mère Maguette Sall ca kër ñoom Baye Moussa waaw ca la waaw tabarakallahu tasaamarna laylin bi inda taala ca kër màggat mulaqafatan bi salla sharibna al maa wa ba'da ash-shaaya foofa mu'allafatan bi naana ak chocolat lii moo di daara mais toog ci télé la ngay wax du xam-xam di nax nit ñi di dóori marto Tiwaawan yiw baax
nga xam ne wax dëgg yàlla sell nañu sell boo xam ne tabaarakallaahu sell nañu sell boo xamante ni baax nañu baax boo xamante ni bu ñu waxee rek sonn nañu bu ñu waxee rek sonn nañu ba ma dalee di wax ñi naan dama ko añaane man lu ma koy añaane ku am ñaanu Alaaji Abdu ci sa dund ñaata at maa ngi Italie kenn xamul fu ma ne foo dem ci àdduna bi ñu ngi jaay samay waxtaan loolu ku lu ma ko may lu dul Tiwaawan nen ma am na koo xam ne fa mu ne bu fa jógee fay man kañ laa jógee duniyaa kon gàcce ngalaama si Demba li ñu am yëpp yéen la takk nañ buum ci suñu bopp jox leen fu leen neex watat ñu jëm duñ leen war mukk duñ leen war mukk keroog sëñ Babacar Cissé mii bi ma ko déggee Italie xale yi ne ma suñu nijaay daf ñu seet si ma ne leen du yombe noonu nee ko na xaar daayira bi daje ñu defal ko teraanga ndax yaayam soxna umul xayri si ku dugg Tiwaawan mu jox la nga lekk kon du fi ñëw mukk te teraluñ ko